sëriñ bi nee na ñëpp wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nee nañu waxaat alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nee ñu waxaat alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nee na ñëpp wax na jërëjëf Cheikh Ismaïla Diop Nouroullah jërëjëf Cheikh Ismaïla Diop Nouroullah sëriñ bi nee na mu ngi ziare sëriñ Ismaïla sangam bu baax a baax a baax nee mu ngi ziare sëriñ Xaadim Diouf bu baax nee di ziare soxna maam Jaara Diouf bint sëriñ Ismaïla bu baax nee na ak seeni rak yépp na nee di ziare sëriñ Muntaqa Mbakke xalifatul am nee di ziare am sëriñ Modou Amdi Modou Mbenda Fall xalif général lay Baye Fall nee di ziare xalifa yi ci réew mi yëpp nee na mu ngi ziare njabootu Tiwaawan yëpp nee mu ngi ziare njabootu maam Bu Kunta yëpp te Njaasaan nee na mu ngi ziare njabootu Ceneba yëpp na nee di ziare njabootu Baay Laay yëpp ca Yoff nee di ziare waa Léona Niassène nee di ziare Medina Baye nee na di ziare Serigne Ahmed Dem moom Sokone nee di ziare njabootu Cheikh Saadi bi yëpp nee na ñoom ñëpp mu ngi leen di ziare nee mu ngi sant bu baax moom sëñ Cheikh Ndigal nee di gërëm bu baax moom sëñ Cheikh Ndigal nee di ziare Serigne Moustapha Al Karim mais di moom ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène moom ak njaboot gi yëpp nee di ziare Seydina Aliou Faye Darou Salam Diané nee na ak Seydina Aliou ñu Murid Sadiq mu Darou Salam Belgi ak Serigne Thierno Diouf mu Kër Gan nee di ziare Serigne Ousmane Diouf borom mbaax ca Ndox Saare nee di ziare Serigne Moustapha Sarr borom Diak Cupaan nee Serigne Moustapha Sarr Serigne Cheikh Ndigal Sène nee na gërëm na la bu baax Sarr nee gis na li nga dox yëpp nee gis na li nga def yëpp nee na lépp mu ngi la ciy gërëm nee teg ci nag di gërëm madame le gouverneur de la région nee di ko sant bu baax muy madame Ngone Cissé nee di ko gërëm bu baax a baax a baax nee di gërëm monsieur Bakary Sarr nee na monsieur le ministre nee na mu ngi lay sant bu baax a baax a baax nee na mu ngi gërëm it monsieur Mbaye Sène mi dëkk Njember nee bu baax a baax a baax a baax nee di gërëm it Mbaye Sène mi dëkk Njambur muy docteur nee na di gërëm it di sant monsieur directeur Boucar Diouf nee na action sociale nee na di leen gërëm yéen ñëpp nee na di gërëm monsieur le sous-préfet nee bu baax a baax a baax nee di gërëm monsieur le préfet nee di gërëm adjoint monsieur le préfet nee di gërëm it adjoint madame le gouverneur nee na moom Cheikh Ndigal Sène daal li ko wóor mooy nee xolam sedd na guy nee wax dëgg yàlla moom nee na bés bii de nee na daan na jag lool daan na baax lool lépp daan na jag waaye wax dëgg yàlla moom nee ren moom nee na la Serigne Mansour daa wax ne gàmmu gi dafa ala daw mi mais wax dëgg yàlla gàmmu Njambur si 32e édition nee na dafa ala daw mi
nee na ci kullu fan en Tamsir nee na di gërëm it monsieur le maire de Dia muy Tamsir méthode nee na mu ngi koy gërëm bu baax nee na ba tey bu jógee foofu dem ci monsieur le ministre de l'intérieur sëriñ bi nee na mu ngi koy gërëm bu baax nee si Moustapha Sarr mi dem na ba ci moom nee na ñu toog waxtaan nee na sax ba bokk fa photo lu bëri ba ñu gis ko nee na moom it wax dëgg yàlla nee na mu def ci bés bi enveloppe bu rëy nee bu rëy nee na directeur OFOR monsieur Ndiaye nee na moom it def na ci ngóoro bu rëy nee def na ci enveloppe bu rëy nee na wax dëgg yàlla daal nee sant rek waaw ba tey itam nee na mu ngi sant Marie Khone Faye nee Marie Khone Faye nee na soxna monsieur le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye nee na soxnaam boobu di Marie Khone Faye nee yónni na baayam démb nee xam nga baayu Marie Khone Faye nee na moom seen Cheikh Ndigal Sène rijaalillah mooy sëriñam moom mii mooy sëriñam nee yónni na baayam fii ci moom démb nee na jox ko enveloppe bu doon nee te Marie Khone Faye moomee yàgg na lool di ñëw ci gàmmuk Njàmbur si yàgg na di ci ñëw lool nee wallaay nee dafa am fu mu doon dal nee mu wax ne man nag na ma doon def moom ba tey dinaa koy def nee wax dëgg sant nañ ko bu baax nee ñun daal nee gërëm nañ ñëpp nee sant ñëpp nee mu ngi sant suñu mbokku sérif yi nee na mi suñu mbokku sérif bi jóge ba Casamance sérif bi nee na mu ngi lay sant bu baax nee di sant sérif yi nga xam ne ñoo jëloon kaddu léegi nee na ñoom ñoo jël kaddu léegi yoo doon waxtaan nee na di sant sëñ si la Baye Fall nee na bu baax a baax nee na di sant Serigne Ibra Thioune Madior nee bu baax a baax nee sëñ Khadim Diop nee njaboot bi nga àndal yëpp nee na ñoom ñëpp mu ngi leen di gërëm nee na ñoom ñëpp mu ngi leen di sant nee jaratu muy jaar ci ay tur waaye ñoom ñëpp mu ngi leen di sant nee na monsieur le maire yi fi teew yëpp nee na maire yëpp sëñ baa ngi leen di sant nee gërëm na leen bu baax nee sant na leen bu baax nee na maire Touré Mbone maire Ngoye Mbayar ne maire Patar Sambe maire suñu Patar muy Patar Sine nee na ñëpp sëñ baa ngi leen di sant nee na ñoom ñëpp mën da jaar ci seeni tur waaye sant na mboolem maire bu fi yónnee ne gërëm ñëpp ne sant ñëpp nee na monsieur Tamsir ne def na lu bëri nee na ci baas bii ne wax dëgg yàlla moom nee na gërëm nañ la baax monsieur Tamsir Gueye nee na monsieur Tamsir Gueye nee na gërëm nañ la lool nee na wax dëgg tabarkal nee na mu ngi lay delloo gërëm bu baax di la sant lool nee na ñu ngi xam loo ñu ci baas bi yëpp ni wax dëgg yàlla dëgg na lool moom sëñ Cheikh Ndigal nee na jekk na ne defar nañ ko defar bu rafet ne tabarkala macha allah nee na wax dëgg yàlla melut ak li dafa doon nekk comme daaw nee na melut ak li daaw nee na kon nag ne mu ngi leen di sant bu baax nee na mu leen di xamloo ni yéen mbooloo mi fi teew yëpp ne mbooloo mi ngeen di seen nee na séeréer kese la nekk ay taalibe kese la nee na dañoo yem di ñam de nee dañu am di jàmm dañu ay xarit dañu ay soppe ay taalibe yu fukk jégul te na leen wóor ni li des ci baas li des ci biir dëkk bi nee na da ko junni yoon te dëkk bi yëpp tout le monde
ñi fi daje ñëpp ak samay taalibe nee na loolu moom daa bëgg ngeen xam loolu moom na ngeen ko xam dugal leen ko seeni poos ñii nag duñ dem ci gaal yi moom mukk ca nee ñii moom ñii daal duñ toog duñu sat duñ njaaloo duñ jox jigéen bu ñu takkul loxo te it ba tey duñu naan sanga te ba tey duñ dem ci gaal yi ñii moom doyloo nañ li fi nekk doyloo nañ ma doyloo nañ li fi nekk ñii moom fen fu ñuy dem amul ñii moom dañuy yàq yëfu jàmbur dañu def dara jaamu yàlla rek liggéey moom lañ xam nee na li gaal yi métti tar lépp te bay mbool nee na moom de benn taalibe mbokk ci te moom da day gaal yooyu nee na am na lu ma ci mos a wax de nee na 2006 la woon nee na ca la tàngooroon ne wax leen ne dinaa leen fekk ci gaal yi dinaa leen fekk ci nangam fekk leen ci nangam fekk leen ci nangam booba la gaal yi xeexute nee na as tuur moo ca njëkk a dem ca nitam ci bu njëkk ba nee na ñu arrêté nee mu ngi ñaan ci Yàlla nag bu fekkee ni la mu waxoon moom la Yàlla barkeel nee na Yàlla na ko Yàlla dindi Yàlla nee Yàlla dindi ko waaye dindi ko Yàlla nee na dañ ci barke si Ismaïl mais bu fekkee moom sëñ Cheikh Ndigal la mu waxoon moom la Yàlla barkeel Yàlla na ko Yàlla dindi ci barke si Ismaïl ñu ne waaye loolu moom ñun moom mucc nañu ci loolu mais moom day toog nee na tey ñu dem ci kilifa diina naan leen waxal ci ndax ñu bay gaal nee na mu wóor ma ne kooka mënta wax ba ñu bay gaal mukk ne mbir mi nag daa mel ni léegi daa doonatul neen ndax yow da ngay gis borom kër ko am lu ne mu dugg ci gaal loolu kenn xamul lu mu doon loolu kenn xamul lu mu doon kuy jàngale bàyyi njàngale ma dugg ci gaal ba barki dem rek damaa jàpp sama télé nee na am ku wax ne daa am élimaan boo xam ne daa bay juma ba mu doon ci te dugg ci gaal yi nee na ma ne ah yëf yi nag ëpp na loxo léegi nag yëf yi nag ëpp na loxo léegi nag nee na ñu ne ko daa am élimaan boo xam ne daa dugg ci gaal yi nee na ñu ne fan la ñu ne bërëb sangam la nee na tudd ca dëkk ba kooka dëkk xam nga ne loolu kéemaan la nee na loolu jaaduwul nee moom seen Cheikh Ndigal Sène mi ñaan ci Yàlla nee na Yàlla bàyyiloo nit ñi gaal yi Yàlla leen ko Yàlla bàyyiloo nee na moom nag lii muy ñaan ne jublu ci dara ne jublu ma ci ñu ne sëñ Cheikh Ndigal la ko ñaanoon ne jubluwuñ ci waa nguur gi xam ne ñun ñoo ko ñaan bu fekkee Yàlla nar na ko nangu bu ko nar to nangu it nee na Yàlla moom sañ-sañam moo xam ne ñun moom dañu ñaan rek lu neex Yàlla ne mu def waaye moom jubluwu ci dara moom daal ne moom daal mu ngi sant Yàlla di sant Yàlla di sant si Ismaïla nee na bu wér ne di gërëm Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall nee nag gërëm nag borom guddi gi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom bés bi moom guddi gi ñu ngi ñaan ci Yàlla
ne mu nangul ñu ko ne liñ fi wàcce ci ay kaamil ak liñ fiy jàng ci ay xasaay ak liñ fiy sikkar ci kalimatullah lépp ne def na ko addiya rasulillahi ne yàlla nañu ko nabil Mustafa nangul ne aar ñu nee na moom nag ni mu tëralee mbiram ne bu ñu jàppee magalu Tuuba lépp lu mu wàcc ci ay kaamil moom njabootam nee na da koy def addiyam Serigne Touba Xaadimu Rasuul te yaakaar na ni li ñu wàcc ci ay kaamil ci magal Tuuba nee na mot na ñetti téeméeri kaamil ñu tegal nee ndax moom seen ndigal njabootu boppam nee góor nee ci bëccëg nee na wàcce nañu fanweer ci bëccëgu magal nee soxna nee na bëccëg bu ne ñu wàcce fanweeri kaamil nee bokkul ak li ñu doon jàng fii ci Njàmbur laata ñoo dem Touba ba bi bés bi ak see lépp luñ ci jàng ñu def ko addiya Sëriñ Touba nee bu wéeru gàmmu teroo lépp lu ñu jàngate ci alxuraan ñu def ko addiya rasulillahi te yaakaar na ni junniy kaamil ak ñaar fukk ak ñaar jàng nañ ko fii ne te li ñuy jàng fee muy nekk ngoon moom sëñ Cheikh Ndigal ne loola kenn xamul nu mu toll te loolu boolewuñ ko ci te lépp dañ koo def addiya rasulillah boo xamee ne màggalu sëñ Ismaïla teru na lépp lu ñu jàngate ci alxuraan ñu def ko addiya sëñ Ismaïla Jomarullah lépp boobu muy noppi ba ba ñuy dem ca bés ba ñu fay ñu nekk fa di jàng ba bañ fay noppee ñun daal ci loolu lañ ne bu loolu yëpp wéyee nag lépp lu ñuy jàngati ñu ñaanal ci suñuy bopp ñaanal ci àdduna si yëpp ñaanal ci si Ismaïla loolu nee na daal nee na noonee la ko jàpp ak alxuraan ne insha allahu rabbi nee ba tey njabootam ñu jigéen lu mu gàtt gàtt nee na am na ci ñoom lu mot fanweeri bant ñoo xam ne mokkal nañ ba bind ay kaamil alxuraan ñii bind nañu ñetti kaamil ñii bind ñaari kaamil da koo waxee sax waaye war na ko ne góor ñi ñoom ñëpp tool na moom ne jàng nañu ba mokkal ne ba bindee ne kër yi wër jumaayam jee nee na ku mokkalul alxuraan wala bindoo kaamil nee na du la jox caabi du la jox kër waaye ku ca mokkal bind kaamil jox ko wala nga bind ñaari kaamil ma jox la caabi ne la sa këral ngoo loolu yëpp boo déggee mu koy def nee jublu ci rek nee na nekk ci diina ji rek nee na moom sëñ Cheikh Ndigal moo daa wax ne bëgguma as ndiine nee na diina la bëgg ab diina ju rëy nee na yaakaar naa nag ne nee tabaarkalla macha Allah nee sant na bu baax nee na ren jii nag nee na doomam bu jigéen bi gën a mokkal alxuraan nee na muy soxna Ndey Seen binti sëñ Cheikh Ndigal nee na te moom la yëkkati jox ko sëñ Moustapha Ndour alxuraan meto nee na ren jii def na kéemaan gu rëy nee na ci alxuraan nee na sëñ Moustapha Ndour ak Seydina Aliou Ñing bi ñuy dem Makkatul Mukarram ren nee na góor ñi def si di wàcce alxuraan nee na moom soxna Ndey Seen mu ne man de duma wàcce alxuraan sëñ Moustapha Ndour ne ko bon loo nar a def mu ne ko fii ngay jóge Njàmbur di dem Makkatul Mukarram balaa ngaa del si wat Njàmbur ma bind kaamil ba mu mat nee ñaar fukki fan ak ñaar fukki fan ak benn ba ñu am Makka nee moom soxna Ndey Seen mu am ko fii mu bind kaamil bu wow koŋ ba mu mat ne yaakaar naa ne loolu te daa fekk nag mu bind yeneen i kaamil yu bëri daa mokkal alxuraan it nee na moo soxna Anta Seen dañoo mokkal alxuraan ñooñu moom wàcc ñu
dañ koo bokkal du mbux ba nga xam ne buñ doonoon góor dañ koy indi naafila weeru koor loolu moom mais soxna Ndeye Sène def na te loolu ne amul kenn ku ko mos a dégg ci sa nopp ku ko mos a dégg diw def na ko nee na amul ne moo tax nag alquran ne du kër kenn du kër kenn kër yàlla la nee na kër suñu borom diina nee na du kër kenn nee na daa am ku mos a ñëw ci ñoom Serigne Ndiaye seen taatakin ne fa nee na lu nekk rek mu koy wax ci diine ji nee na fekk ab Mbàkke ñëw ca ñoom nee na waaye ba Mbàkke ba jëlee parole ba ne ko hey sama maam moomu diine bi yàlla la bàyyi leen jàmbur yi te kooku daa nekkoon foofu di léegi bu seen seen ndigal ak gaayam te ñu sax ci diine rek te duñ ci jóg ne diine moom nee na diine du kër bàyyi kenn nee na kër ku nekk ne kenn foofu toll ay séeréer yi dinañ mën lii ci diine l'islam ak alxuraan kenn mosu ko foog te li ci gën a yéen nee na moom mi koy def loo nii jàngu sëñ Ismaïla jàngu moom sëñ Cheikh Ndigal jàngu waaw sëñ Sida Baye Fall nee na yonent bi jàngul jërëjëf Sylla jërëjëf nee bu waxee ne si Ismaïla jàngut nee na mooy jàngut rek waaye nag nee na tabaraka nee na lam jàng nee na moo ëpp njàng mi nekk ci diggante ñaari feggu yi nee na kon nag nee ñu sant yàlla bu baax nee na gërëm yàlla bu baax nee na mu ngi ñaan ci yàlla nee na yàlla ngi yàlla yokkal mbooloo mi yokk barke bi yokk xéewal yi yokk daraja bi yokk maqaama bi yokk wilaaya bi yokk leer bi te nawet bi àggale ko ci jàmm yàlla na nawet bi àgg ci jàmm te nawet ba la ñu jëm nag yàlla na àgg ak jàmm yàlla baax lool bii baax lool noor gii ñu jublu lépp ku lamb rek taj nee lam ñaanoon moom seen seen digal nag nee daa ñaanoon yàlla ne ko borom xaalis yi nag nañ wuyu si na xaalis bi ñëw wuyu ñoo nekk ñu ne ñu bëri le barkeel le ne moom seen seen digal seen mu ngi ñaan ci yàlla képp koo xam ne nangu ngaa jëf te di nga nangoo jëf fa yàlla nga bëri koo xam ne nag doo jëf yàlla nga amas tuur amul dem boole lii la ci xam nee na ba mu ko waxee si Ismaïla sëriñam nag nee na am na lu ci si Ismaïla dolli loolu mu ca dolli nag jarul ñu koy wax fii mën nañ ko bàyyi rek mais ndax daa am lu ko waral mais sant na bu baax gërëm ñëpp gërëm si Ismaïla ne gërëm na ñëpp sant ñëpp gërëm si Ismaïla yaakaar ko jël suñu lépp ne jox ko àdduna ak alaaxira wax dëgg yàlla njabootam gi kontaan nañ ci ñoom lool bëgg nañ ci ñoom lool wax dëgg yàlla moom ne ñëw bi rafet na ne tabarkala macha allah nee na it mu ngi ñaan ci yéen nee na waxoon na ci ajoos yi nee ajoos yi nee na ajoos yi képp koo xam ne yaa ngi ajoos wala ngay déglu ajoos boo faatoo sawara nga jëm waaw waaw
ne képp koo xam ne am ajoos nga doon wala si loola ngay déglu ajoos boo faatoo safara nga jëm nee na loolu moom amul dem ba suba li tax mu wax ko nag nee na da koy wax mu leer nañ nee na du tur nag nee na waaye orchestre musique bu mag Sénégal nee na moom mii bi muy doog a Cheikh dafa toog ba guddi mu génn gis leen nee na ñooña di musique bopp ya di takk sawara bopp ya di takk sawara bopp ya di takk sawara ba ñu bàyyi ba diir nee na ñu doog a giif nee na yàlla xam na nee na kon nag loolee tax mu xam ne képp koo xam ne yaa ngi ajoos wala nga dugg ci biir dëkk bi di def ay tul di def lu kenn xamul tax nit ñi di jam seen bopp di dugg inshallah boo ko bàyyi wut tuuboo ko boo faatoo sawara rek nga jëm directement amul dem booy dem ñuy defal nit ñi ay ndombo tul ñuy essayé ci seen bopp di dugg di faatu am na ci ko am ne bam jamoo ci tànk diggante tànk beeg biir bi daal rek artère bi sur le coup 15 minutes mu ñàkk ba kanam te kat ko defaloon ndombo bi mu ngi lekk cere bu tey nee na kon nag nee na loolu moom na ko ñëpp xam nee na gërëm na ñëpp nee na sëñ Aliou yéen cheikh yi yëpp nee na gërëm na leen nee sant leen nee na ci kullu fan nee ci kullu fan nee na gërëm na leen nee sant leen nee na ni ngeen jàppe bu leen bàyyi de jàpp leen mu dëgër gëm leen dëggu leen saadir leen incha allahu rabbi ca kaw ca kanam rek ca kaw ca kanam rek nee na li ëpp a bari képp ku ñëw ci yéen tey nee sant na gërëm na kontaan lool loolu nag ca kanam rek la jëm incha allahu rabbi ca kanam rek la jëm yéen daal bu leen fuuy bu leen buuta mbaay bu leen def dara nekk leen ci dëkk rek sax ci dëkk rek nee di jaamu yàlla rek nee na di liggéey te bañ a dugg ci dabu jàmbur lii de buñ ko defee incha allah jàmm rek la ñu te Sénégal yi jàmm rek a fi nee na maanaam daaw tabaarkal nee na sëriñ bi day ñaan day ñun itam ñuy góorgóorlu di ñaan waaye wóor na ni bu nekkutoon ñaan yooyu dara du ko jar waaye nag tabaarkal macha allah yàlla nangul nañu ñaan ba jàmm am te lim doon ñaan yàlla mooy ne ki gën ci dëkk bi yàlla na jël dëkk bi ki gën ci dëkk bi yàlla na jël dëkk bi ki gën ci dëkk bi yàlla na jël dëkk bi ki fi jël nag ki ko gën nag nee na jël na ko waaw nee na ki ci gën yàlla ko xam jox na ko ko nee na ki fi gën jël na waaw nee na kon nag nee na yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla jàppale nee na bu li mu yéen lépp mu mën ko ndax loolu moo gën a léegi moo gën a ci ñun dana gën a tul ci ñun lu dul nee na moom monsieur le président mu mën li mu yéen nee na ko def ko donc som nee na képp nee na jéem xam na ne fii ba muy jël ak keneen dootu fi ne nee na kon nag nee na bu yeboo kay ñi ku nekk na ci ñaan moom mën li mu bëgg jàppale ñu ne ci zaahir ak baatin suñu yoon yi suñu dëkk yi wax dëgg yàlla yoon dong nga ci manqué nee na muy Kamadu ak Njambur Siin yoon dong moo ñu manqué ne loolu ci manqué nag ne yàlla ñu si yàlla jàppale dimbale ñu nee na ba mu sotteeg jàmm ci barke si Ismaïl nee na gërëm na ñëpp nee gërëm na ñëpp li des daal
nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci li Yàlla bind nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën ci lépp li Yàlla bind nee yonent bi moo gën ci lépp li Yàlla bind ci zahir ak baatin waaye Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom mën ci lépp lu Yàlla bind nee Serigne Touba moom mën ci lépp lu Yàlla bind Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom mën ci lépp lu Yàlla bind maam Cheikh Ibrahima Fall nee na moo gën a am taalibe képp ku Yàlla bind maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine nee na moo gën a am ab taalibe lépp lu Yàlla bind maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo gën a am ab taalibe lépp lu Yàlla bind nee na Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah képp kuy doomu séeréer mooy sa kilifa boo nangoo ak boo bañee Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah wallaahi képp kuy doomu séeréer mooy sa kilifa boo ko nangoo ak boo bañee moom la Yàlla doon la ilaha illallah lépp lu romb doomam yi nee na moom seen Cheikh Ndigal Sène moo nekk seen kanam moo jiitu ñëpp ci doole la si gannaaw doomam yi moom seen Cheikh Ndigal ne ku bañ ak ku nangu wallaahi seen Cheikh Ndigal moo la féete ci kanam jërëjëf nee na loolu moom loolee la si Ismaïla dogal nee ko nag nee na mu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu tuut te ànd ak wér nee mu ngi koy ñaanal moom si Ismaïla nee mu yàgg fi lool te ànd ak wér nee na mu ngi koy ñaanal nee mu yàgg fi lool te ànd ak wér nee njabootam bi yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke si Ismaïla nee nag Yàlla yeggal ko fi nee te may ko wér nee may ko kattan nee defal ko ndimbal sañir ak barke ci barke si Ismaïla ñun gërëm na ñëpp sant nañ ñëpp jërë ngeen jëf nee sin Xaadim ñaanal mais na ngeen dëkk ñaan seen Xaadim def ñaan mais jëf yaram jërëjëf jëf cey ndeysaan bon na ñëpp dëkk ñaan si Xaadim joxaat na seen Cheikh ndigal pour mu ñaanal ak mbooloo mi amiin amiin yaa rabbal aalamiin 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 amiin amiin yaa rabbal aalamiin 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 amiin yaa rabbal amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin
la ilaha illallah men ya rabbal men ya rabbal jërëjëf معصم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تحسيم بالسنة يقودنا للجنة